وعد أضعاف ما مر من عدد مع ضعف أضعافه يا من له القدر نينا وعد أكلم أضعاف فلو ما لغا خمني قد مر رمنا من عدد تبلم نينا نيت يالنا nga julli ci sallallahu alayhi wa sallam lu tollu loo xamante ni lim boo xam ni lim bi ma fi tudd yépp nga ful ko yaani adaafa ma qad marra min adadin li nga xam ni ma qad marra min adadin li romb ci ab lim lépp ma koy lim bopp ba léegi yal na nga julli ci sallallahu alayhi wa sallam adaaf ba tamit ful ba ma daafi ànd ak fulu adaafihi fulam boobu ful boobu bokk fule pare nga fulaat ko julliwaat lu toll noonu ma daafi adaafihi waaw ànd fulam ba fulub lim boobu adaafihi haagi mi ngi dolli ci adaaf gu njëkk gi yaa man lahul qadaru yow mi nga xam ni ñeel na ko ab dogal yaa man ñeel yow ma nga xam ni lahu ñeel na ko lu ko ñeel alqadaru dogal ndax yàlla képp mooy dogal wal muqtadir wal qadir mu ni foofu kon yàlla na nga ful lim bi ma fi tudd yëpp ba ma dalee commencé yaa rabbi salli ba fii lim bi ma fi tudd yëpp na nga ko ful julli ko ci sallallahu alayhi wa sallam waaye tegaat na ca tamit ni ko ma daafi adaafihi waaye boo ko fulee ba fale ful ba ginnaaw bi nga ko fulee ba pare léegi nga fulaat ko ab fulam julliwaat lu toll noonu ci sallallahu alayhi wa sallam yow mi dogal mu ni kama tuhibbu wa tarda sayyidi wa kama amartana an nusalli anta muqtadiru nee na kama tuhibbu comme ni nga ko bëggee waaw yàlla daa bëgg ñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa tardo ak ni nga gërëmee loolu ba digle ko sayyidi yow mi nga xam ne yaay sama sang ma ngay wax ak sun boroom mooy sangu ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ba ni as-sayyidu huwa Allah moom mooy kilifteef gi ku ko moom sun boroom la mooy yilif lépp wa kama ak ni nga xamante si ni amartana digal nga ñu an nusalli ñu julli ci sallallahu alayhi wa sallam anta yow mi nga xamante si ni muqtadirun yaay kii dogal waaw fële alqadar la lay wax dogal ci boppam yaa man lahu ki nga xam ne ko ñeen alqadar fii nag anta muqtadir yow mi nga xam ni muqtadir ci turi sun borom mi la bokk kon foofu dani ko comme ni nga ko bëggee julli googu yàlla na nga ko julli comme ni nga ko bëggee gërëme ko yow mi nga xam ne yaay sama sang ñu jullee noonu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni yaa ñu ko dugalee noonu yow mi dogal ndax yàlla ko digle ca laxdab bam naan inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi julli leen ci moom gis nga loolu ndigal sun borom na comme ni mu ko junjee fii moom mu ni maa salaami kama qad marra min adadin rabbi wa daa'ifuhuma wal fadlu muntashiru julli gim la doon wax salaatu gi yëpp teg na ca salaam jàmm te noonu la ñuy jullee ci sallallahu alayhi wa sallam salaatu ak salaam lañ koy ñaanal nee na nga mu ànd ak jàmm julli googu ànd ak jàmm kama qad marra min adadin comme nag lim rombee cib lim yëpp nag moo xam limu ful sànq lépp lim yooyu lu toll noonu nga ma limoon nga pour nga julli ko salaat gi lu toll noonu tamit danga ko julli nanga ko jox moom sallallahu alayhi wa sallam tëbb ko ci assalaam rabbi yow sama boroom wa daa'ifuhuma te nag salaat googu ak salaam googu nee na ginnaaw ba nga jëlee lim yooyu yépp def ko salaat def lu toll noonu ci lim ak fulam ya ci ay salaam wa daa'ifuhuma salaat googu ak salaam googu ginnaaw lim yooyu nanga ko ful julli ko ci sallallahu alayhi wa sallam wal fadlu muntashirun te yiwwakat doon luy tasaaroo balambe bépp jullit wa kullu dhalika madrubun bi haqqika fi anfasi xalqika in qallu wa in kathuru mu ni wa kullu dhalika lim boobu yépp nag madrubun ngalan ko ful ko mi ngi jóge ci darb gi ñuy
faral di jàng ci xisaab waaw jëlub lim door bu ko ci lim mu jox la lim nee na loolu nag nga ful ko bi xaqika ci sa xaq nga ful ko ci sa xaq fi anfaasi xalqika ci li nga xamante si nii mooy noyyi sa mbindeef yi ni ñu toll nga xamante si nii mbindeef yàlla yi moom nit ak la jinne ak leneen moom képp moo leen xam nee na lim boobu yëpp boo ko jëlee ba pare da nga jël limub sa mbindeef yi ni ñu toll dor bu ko ci loolu moom mooy ful gu kenn xamul nu muy toll waaw dor bu ko ci waaw mu doon lam la jox muy madrub ba nee na lu toll loolu na nga ko julli anfaas yi nag la wax anfaas seeni noy yi mbindeef yi kenn xamul nu ñu toll waaye seeni noy yi tamit ñoom ci seen bopp rek amut ku ci mën a xëy di wàññi lim noy yi ci bés bi xamut nu mu toll mënu koo xam anfaas yooyu ndax nafas mooy noy yi anfaasay jamoom bu fekkee dañ ni nag nafsu mooy bakkan anfus mooy jamoom da ngay dégg min nafsin waxida anfusukum ci alquran bu nekkee nag anfaas jamu la ci nafas mooy noy yi nee na nag moom seeni noy yi waxut mbindeef yi de waaye mbindeef yi ni ñu toll ñoom ñëpp seeni noy yi ñu génne ci seen bakkan mën naa am leneen lu doo xam du noyyee bakkan waaye noy yi rek limu boobu ñuy noy yi ngay jël dor bu ko ci lim bi ma fi lim yëpp loolu kenn du xam julli ka nu mu toll moo xam ne in qallu bu seen noy yi bari aw kasuru wala sax bu seen noy yi néewee aw kasuru wala mu bari bu mu ci mën di doon moom waaw noy yi moom lu mën a tuuti moom bu mu ci mën a doon jëlal lim ba mbadrub ko ci li ma fi tudd lu toll noonu nga julli ko ci sallallahu alayhi wa sallam def ko ci sa xaq ndax yow rek yaa am xaq yi def loolu tayit sa xaq ca la ñuy laan loo bëgg defal ko nit ndax yow yaa am xaq yi def ak dindi mu teg ca ni yaa rabbi waghfir li qaariha wa saami'iha wal muslimina jami'an aynama xadaru mu ni yaa rabbi yow sama borom yaa rabbi la woon yaa rabbi foo ko dégg yaa al mutakallim ga ka nga xamante si ni moo doon wax moom la xadaf moo xam ngir waaye moo xam ngir nidaa gi yaa rabbi mu ni kon yow sama borom waghfir yàlla na nga jéggal li qaariha ñeel ki nga xam ne moo jàng abyaatam yi wa saami'iha waxuma la ko jàng waaye ka koy déglu wala ko dégg kooka yàlla na nga ko jéggal wal muslimina ak mboolem jullit yi jamian mboole seen benn jullit bañ a des ay na ma xadaru fuñ mën a teew nag fuñ mën a ne ñoom jullit ñi waaw kooku moom ñaanam gi jaar na jàng ndax ñaan na ca ñaan goo xamante si nii moom ku koy jàng muy wéy di am waxuma la ñaanal sa bopp yow mi koy jàng wala yow mi koy déglu waaye ñaanal jullit ñëpp it da cee lambe ni moom ñaan na ko mu ni wa walidina wa ahlina wa jiratina wa kulluna sayyidi lil afwi muftaqiru mu ni yàlla na nga jéggal tamit ginnaaw boo jéggalee ko koy jàng wala ko koy déglu wala ko koy dégg wala jullit ak fu mu mën a ne yàlla na nga ci teg wa walidina ak suñuy waajuru jullit bu ne wa ahlina ak njabootu jullit bu ne wa jiraatina ak dëkkandoo bu man di doon wa kulluna ñun ñépp kat sayyidi yow mi nga xam ne yaay sunu sang di def ci ñun di dindi muftaqirun ñu soxlawu lañ ñoo xam ne dañoo aajowoo lool lil afwi da nga xam ne si nii mooy sa njéggal lañ ko soxlawoo dëggantaan mu ni waqad ataytu bok dunuban la idada laha lakinna afwaka la yubqi wala yadaru mu ni waqad ataytu nag dikke naa mooy def naa dunuban ay bàkkaar yoo xam ne la idada laha kenn mënalu ko amalub lim mënuma ko lim ngir bariga waaw mu ni lakinna afwaka waaye sa njëgal yow sunu borom la yubqi du ba wala
laa yubqi du desal wala yadaru te du badara comme ça moom yàlla moom noonu la mel bu xësee jéggal moom jéggal ga du am lu muy bàyyi jéggal na la waaw moo tax nit ñi yenn saa yi dañuy juum yenn saa yi nit mën naa def bàkkaar dem toog jéggalu ko yàlla ba mu jéggal ko am keneen ku toog di ca amee bàkkaar moom la nga xam ne kay jéggal nañ ko moom mais kii mi ngi ciy amee bàkkaar la nga xam ne moom kële def nañ ko ba mu jéggal ko moom ca la topp moo tax loolu jar nay moytu laaye biir nit ñi dawee na waaye tamit topp ci seen bàkkaar yi di wuññi dañ koy jëlewaat bàkkaar rek boo xam ni yow la ngay wax mën naa am kële jéggalu ko nan ko ban baal ko moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ni moom yu bari jërut nit ñi di la ko xamal ndax même bu la yàlla baale nit ñi dul la baal loolu lan la ko fàttalikul lañ koy kii nii rek mais dañ la ko fàttalikul feneen mu ni walhammu an kulli ma abghihi asghalani wa qad ata xaadi'an wal qalbu munkasiru mu ni walhammu soxlaal alhammu ma ahammaka huwa alhammu lépp lu la soxlaalu loolu ñuy wax hamm moo tax da saa yi ñu tudde ko njàqare mën nañ ko tuddee ci loo xamante si nii lu la yitteel la mu ni wal hamm li nga xam ne soxlaal na ma an kulli ci lépp loo xam ne maa nga xam ne abghihi moom lay sàkku lépp li ma soxlaal maa ba nga xam ne abghihi moom lay sàkku an kulli ci lépp moom nee na li ko soxlaal mu koy sàkku ci lépp di ci daw guddi ak ngoon loolu nee na asagala nii loolaa ko yitteel bam ba fa jaamu yàlla ak yooyu yëpp mu ba ko fa topp lenn li nga xam ne mooy yitteem rek te addina moom yitte du fi jeex noonu la ko Imrul Qays doon waxe waaw nee na ku jeexal arab ila arab lay jëm waaw ku jeexal yitte ci jeneen la jëm waaw du fi jeex wax na léegi nag nee na looloo ma soxlaal ba néew ma cay jàmm yàlla waaye nag waqad ata tey moom dikk naa ci lu wér xadd gi gis nga xadd gi mu ni qad ata dikk naa tey moom ci lu wér xaadi'an di toroxlu wala qalbu munkasirun te sama xol baa ngi nii faible lool munkasir yaani lim ci namm mooy fatara ngi fuddi turi ak faible ak néew doole waaw lam ci namm mooy xol ba néew na doole ngir ni toog na temps jaamuwut suñ boroom waaye xol boobu nag tey moom dik indi na ko ci lu wér toroxlul yàlla ngir lan yàlla moomu jéggal ko moo tax mu ni ko arjuka ya rabbi fi daarayni tarhamuna bi jaahi man fi yadayhi bokk sabbaxal xajaru nee na dikk na xol boobu nga xam ne bu faible la ngir ñàkk a jaamu yu boroomam waaye nag arjuka yow képp yow laa ci yaakaar ya rabbi yow mi sama boroom fi daarayni ci ñaari kër yi di kërug àddina kërug àllaaxira tarhamuna nga yërëm ñu ñun ñëpp lépp jullit bi jaahi ca darajay man ka nga xam ni fii yadayhi ca ñaari loxam ya sabbaxa ca la sàbbale lu sàbbal alxajaru doj ya alxajar ba fu da ko jiinsal rek waaye lem ci nam mooy nga ban doon nettalil sallallahu alayhi wa sallam mu nga bon ko ca xare ba sànni ko yéeféeri ba yàlla ba mu nuppee ca lan faal yàlla nga fay wàcca laaya dinañ ko wa ma ramayta id ramayta walakin allaha rama sànni woo ba nga sànnee waaye ma sànni ndax lu waay mën a sànni it bu ca ndogalul yàlla amut lañ ca bëgg du ca am te it dana yéeme lool nga bub suuf mën a jaaxal ay yéeféer kon loola xam nga ni yàlla képp ca ne loolu nag lay junju ci darajay ka nga xamante si nii ca moo teewoon ay loxoom nga bub suuf ba doj ya di sabbal ca loxoom ba mu sànni ko yéeféer ya mu indil leen defet ba mu leen indil bés boobule nee na ci darajay kooku maa ngi sàkku ci yow di la yaakaar ci àddina ak àllaaxira nga yërëm nunu ñëppi jullit mu ni yaa rabbi a'zim lana ajran wa maghfiratan fa inna juudaka bahrun laysa yanxasiru nee na yaa rabbi yow sunu boroom wala yaa rabbi yow saa boroom yaa ul mutakallim ga lañ dagg a'zim nee na yàlla na nga ful màggal
loo ñuy màggal lal ajran ab yool fay ñu yool boo xam ni dag ñu koy fay ci mbaax wa maghfiratan tëbb ñu ak njéggal goo xam ni lépp lay far goo xamante si nii yiw woowu nga ñuy fulal wala njéggal googu nga ñuy fulal tëbb ñu ko ci ñan la jëm lanaa ñun ñii ngay tëbb loolu ci sag mbaax ndax fa inna juudaka sag mbaax kat sag tabe baxarun géej la goo xam ni lay sa yan xasiru kenn du ko takk kenn du naan gi fii la yam fii la yam yàlla nee na lim jox jaam yi lim leen jox ñoom ñëpp ci àdduna fii kuy pokkaréew di ca pokkaréew ku yor ca ku ñàkk ca lim leen jox lépp mi ngi toll ni boo sëppee ab pusa ci géej boo dindee benn toq boobee wadd lu jox loolu noonu la leen jox waaw lu toll noonu la leen jox lu toll noonu waaw te bu leen joxoon lu ëpp loolu ñu beew ci kaw suuf nee na ca shura walaw basata allahu rizqa li ibadihi la baghaw fil ard yenn wërsëg yu bu leen ko joxoon dañuy bew fii waaw moo ko wax kon moom nee na yàlla na nga ñu fulal màggalal ñu aw yiw ak njéggal ñal ñu ñun jullit ndax sa tabekat amut luñ mën a takk du géej gun mën naan moom kat fële mooy tefes ga fi la yam déedéet